jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah guddig ñaar fukk ak ñett ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne ginnaaw fatiha ida jaa nasrullahi juróomi yoon qul huwa allahu ahad juróomi yoon des na ko jéggal bàkkaram yëpp te des na digal ñaari malaayka yuy far aw ñaaw téefam di ko bindal aw yiw ba bis ba dellu si ci at ma ca tegu te bu faatoo itam ci diggante bi dees na ko bindal tiyaaba te tiyaaba yi ku dee ci jihaat te dana dekk waale ak leer te buy jéggi siraat ne ak melax lay gaawe yàlla nangul te nangul leen wassalaamu aleykum. waaye nag di tàllal loxo ëllul quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matériel la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daa dina toll ci 10 millions. Vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77. Pour plus d'informations appelez-nous sur ce même numéro. masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. ولسليمان ذو يونس اليسر وزكريا يحيى bismillah Touba ñu ngi jàpp 5h38 di dog 19h21 Diourbel ñu ngi jàpp 5h39 di dog 19h22 Dakar ñu ngi jàpp 5h44 di dog 19h27 Thiès ñu ngi jàpp 5h42 di dog 19h25 Kaolack Fatick Kaffrine Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h40 di dog 19h23 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h33 di dog 19h16 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h13 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h33 di dog 19h16 Saint-Louis Louga ñu ngi jàpp 5h36 di dog 19h19. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.